أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di balu xaq te di leen bal xaq di ñaan suñu borom boole nu jéggal dellusiwaat nan ci kàttanug yàlla ak mbaaxam ci jéem a yëkkatiwaat ay kàddu ginnaaw bi nu yëkkatee ay kàddu jëmale ko ci li nga xam ne mënta ñàkk ci bépp muskàllaf kan mooy muskàllaf buñ ko waxee ñu bari dañuy jàpp ne ku am juróom-ñetti fukki at wala juróom-ñeent fukki at wala juróom-ñaar fukki at mooy muskàllaf waaye muskàllaf ci lislaam doomu aadama bu juddoo ba am juróom-ñaari at bu demee ba am fukki at ak juróom-ñett xàmmee lu baax ak lu bon muskàllaf la bu dee góor muskàllaf la bu dee jigéen muskàllaf la kon muskàllaf ci lislaam ay atam soriwut ndax mi ngi commencé ci fi tu tànk bi juddoo doon góor wala muy jigéen ba fi muy amee fukki at ak juróom-ñett jàpp ñaar fukk xàmmee lu baax ak lu bon kooku muskàllaf la kon doomu aadama bu doonee muskàllaf di ab jullit dafa am loo xam ne suñ boroom moo ko gàcc ci kawam kenn gàcc ko yonent bi gàcc ko benn sëriñ gàcc ko benn wayjur gàcc ko waaye benn kilifteen gàcc ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo wax ne jaam bi bu juddoo di ab jullit am fukki at ak juróom-ñett jàpp ñaar fukki at na xam ne moom muskàllaf la muskàllaf nag daa am lu ko war mooy fardul ayni jullit bu nekk ngay jullit bu góor wala ngay jullit bu jigéen fardul ayni dafa tegu ci sa kaw mooy loo ñàkk-ñàkk xam-xam ci wàllu alquran war ngaa fexe ba man faatiye ju mat sëkk doonte da nga ciy teg aw saar wala ab aaya waaye muskàllaf di ab jullit ala kulli xaalin war naa fexe ba man faatiye ju wér céng bu ca jógee war naa mën a xam nu mu lay laabloo mooy ay yére bu àndeek sobe soo xam ne dañ ko war a xay man ndox moo ko war a xay war na koo xam waxoon nañ leen xeeti ndox yi ndox mi bu xeeñee wala mu ñuul bu xeeñee wala mu saf lu ndox du saf wala couleur bi soppeeku mooma ndox boo bëggee fóot yére yu ànd ak sobe doo ko fóote boo bëggee jàpp doo ko jàppe boo bëggee sangu farata doo ko sangoo farata kon jullit bi war naa am pas-pasab fexe ba xàmmee ndox yi nga xam ne bu demee ba ay yéreem ànd ak sobe wala aw yaramam ànd ak sobe mu man koo wut muy ndox mu wér moo xam ne nii bu ca xayee ay yéreem bu ca noppee mën na caa julli mën na caa jàng alxuraan mën na caa def bépp xeetu jaamu yàlla waaye muskàllaf mi tamit di ab jullit war naa xàmmee ndox mi nga xam ne bu ko amee mën caa jàpp njàpp mu wér bu bëggee julli wala mu bëgg a jàng alxuraan wala mu bëgg a tudd yàlla waaye muskàllaf bi bu demee ba xam-xàmmee war naa fexe ba xàmmee ndox mi nga xam ne mën naa sangu farata mbokk yi kon jullit bi du mën a ñàkk mukk ci moom mu fexe ba mën a xam lan mooy fardul aynim mooy commencé ci alxuraan nga man faatiha loo ca mën a teg nga teg ko ca waaye mën a jàpp mën a sangu farata mën a tiim xam taxawaayu julli xam taxawaayu koor xam taxawaayu azaka xam taxawaayu aj màkka yii ab sëriñ mën na la ko jàngal sa borom kër mën na la ko jàngal sa soxna mën na la ko jàngal sa jëwriñu daayira mën na la ko jàngal waaye jëfe gi nag ak def gi ki nga xam ne moom mooy jëmmi boppam moo ko mën a def mbokk yi yaakaar naa ci émission bi passé waxoon nan ndox yi xeeti ndox yi waxoon nan tam li nga xam ne bu la dalee njàpp moo koy génne
soo amee ngantal njàpp nga tiim waxoon nan tamit li mën a tiim ak liy waral tiim ak ni ni tiime kon tey directement dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy magum jëmm bi mooy xuslu mooy cangaayal farata cangaayal farata nag mbokk yi bu dee julit bu góor bi da koy war ci ñetti anam mooy ki nga xam ne doomu aadama la doon góor muskàllaf bëgg a tàbbi ci diine islaam ala kulli xaalin moom kat dina ko war mu xam naka la ni sangoo farata waaye bu duggee ci islaam it ba denc soxna ba ànd ak moom ba sobe génn war naa xam nan lay sangoo farata waaye bu géntee mel ni dafa am soxna ba am lu génn ca kanamam doonte amul soxna war naa xam naka la ni sangoo farata kon cangaayal farata mënta ñàkk ci ab julit boo xam ne muskàllaf nga kon ñett yi bu dee julit bu góor boo xam ne muskàllaf la ànd ak akam xelam te it amul benn ngant bu ko tee mën a taxawe loola kon loolu mbokk yi da koy war mbokk yi ñu xam ne yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo wax ne ñetti nit rek laa topp dara waaye lu ko mooy kiraaman kaatibiina yaalamuuna ma tafaluun suñu borom ne na ñett rek lan dul bindal bàkkaar ñett yooyu nag bokk na ci kii nelaw ba kere mu yeewu malaaka yi nga xam ne ñoom la jàlla jox mission boobu dañ koy tiim di ko xool ba kere mu yeewu ndax diggante fi muy nelawe ak fi muy yeewoo yàlla du ko fi topp dara ndax xamul dara ci boppam ki nga xam ne daa am juróom-ñaari at ba fi muy amee fukki at ak juróom-ñett yàlla suñu borom ne na kooku topp ma ko dara ak ki nga xam ne yàlla moo lëmam xelam ñu koy wooye ku wàññikum xel kooku tam yàlla ni topp ma ko dara waaye ku dul ñetti ñi yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ne na boo defee lu baax damay wax malaayka yi yooyu yërmande yi ñu gaaw benn bu baax boobu nga def ñu tegal la ci juróom-ñeent ci ay tuyaaba muy fukk ñu dencal la ko bu fekkente ne da nga juum wala seytaane man la wala sa bakkan ba nga def ab safaan malaaka yi dinañ la xaar ndax njuumte la ndax seytaane ndax bakkan la boo ko tuubee duñ ko bind waaye boo ko tuubul ñu bindal la benn kon yàlla yërmande ji nga xam ne waxoon na ko ak bëgg gi mu bëgg doomu aadama jamono ju nekk suñu borom subhaanahu wa taala di ko firndeel ndax boo demee ci alquran ma ngay wax ne wala xadd karam naa banni aadama wa xamalnaahum fi l barri wal bahri wa rasaxnaahum min altayibat wa fadalnaahum ala kasirin bi man xalaqnaa tafdilan kon yàlla bëgg gi mu bëgg doomu aadama moo tax bu doomu aadama defee lu baax mu wax malaaka yi nga xam ne ñooy malaaka yërmande yi saytu sa jëf yu baax ne leen gaaw leen kooku def na jëf ju baax gaaw leen fay ko tuyaabaam waaye dinaa ko ci dollil juróom-ñeenti tuyaaba ak bi mu def muy fukk na ngeen ko ko fay waaye jaam bi seytaane da koo man bakkanam da koo man adduna da koo man su juumee ba def bàkkaar na ngeen ko may ab diir ndax dina ko tuub te yàlla tax su ko tuubee te yàlla tax bu leen ko bind bu ko tuubul nag na ngeen ko bindal waaye na ngeen yem ci benn bàkkaar bi mu def ngeen bindal ko benn bàkkaar kon mbokk yi cangaayal farata ak njàpp ak tiim ak julli ak asaka ak aj màkka ak weeru koor ak génn asaka yii moom jullit bu ci nekk buñ la yeewoon 2 heures de matin wala 1 heure de matin laaj la ko war nga caa am ay tontu ndax nag kenn ku nekk ci nun métier mi nga xam ne ci nga nekk yaakaar ci sa njariñal adduna ak alaxira wala nga yaakaar cee jariñ yaak sa njaboot bu dee chauffeur bi du xëy rek jënd oto wala ñu jox ko oto mu am fitu daw di ko dawali dana jàng oto moo xam ci ak nguneem mu dem ci garage yi wala mu dem ci éco hôtel yi jàng oto ba man ko ban jox ko permis mu doog a am sañ-sañu nag wala fitu wala man-manam jël oto di ko dawal bu ko ca dara fekkee danaa lii kat ndogal la waaye moom kat jàngoon na oto waaye amoon na lu ko firndeel ne lii kat man na ko muy permis ki nga xam ne téer la amul fitu rek xëy di jël jeesneeru jàmbur wala muy jël borodeeb jàmbur dem di ko dagg ne da koy ñawal te fekk mësul jaar ci méccam téer day dem jàngi téer ba am certificat bi mën a beru am wóolute ci moom wala mu am fitu jël li nga xam ne mooy tiisib jàmbur di ko dagg métier yëpp rek bu ci ne nit ki da ciy def gëddaam sonn ci lool waaye yàlla rek la doomu aadama yàpp goo xam ne day xëy rek
jublu ko. am na ñoo xam ne mënunoo jàpp mënunoo sangu mënunoo tiim xamuñu taxawaayu julli dañuy xëy rek ne allahu akbar te alquran moo ne inna allaha tayyibun laa yaqbalu ila tayyiban yàlla ne damaa set damaa sell dara loo xam ne lu nuróog luy taq la du ma jege te du ma laal. kon mbokk yi yii nga xam ne mënta ñàkk jaam bi xam ko ci ak jaamu yàllaam yooyu nag la fa mel ni moom la ñu jël taxañ teg fële te bëgg nag nekk ay jullit yoo xam ne seen ak jullit dafay wér. moo tax keroog ñu indi ndox yi nga xam ne bu la sobe dabee na ngay fexe ba tàggoog sobe si. bu dee njàpp ca war waxoon nan la ni ngay jàppe bu dee tiima ca war waxoon nan la ni ngay tiime waxoon nan tam lan mooy waral njàpp waaye waxoon nan la lan moo waral tiim waaye ndox mi tamit bu fekkee ne yére yi nga war a jullee la dafa am sobe waxoon na leen ndox mi mën a jàpp mën a sangu farata moo mën a xay yére yooyu ngir nga mën cee sangu farata. kon mbokk yi tey nag ñu bëgg a ñëw ak yéen ci li nga xam ne mooy alxuslu mooy cangaayal farata cangu farata nag mbokk yi buñ ko waxee dafa am ay farata dafa am ay sunna waaye dafa am ay ngëneel farata yi nag soo ci bàyyee benn rek na nga xam ne cangaayal farati baaxut kon bu julli ñëwee du baax bu koor ñëwee du baax bu jàng alxuraan ñëwee du baax bu salaatu ala nabi ñëwee du baax. kon ki nga xam ne dafa ànd ak soxnaam ba sobe génn mu xëy war a sangu farata ki nga xam ne amul soxna waaye gént na ànd ak sobe kon kooku tamit dafa war a sangu farata. nakal ngay sangoo farata ak yan ñooy farata yi lan mooy sunna yi waaye lan mooy ngëneel yi. cangaayal farata yi mooy ñeenti mbir mooy yéene. kon kii sangu farata day yéenee sangoo cangaayal farata fan la yéenee ginnaaw bi nga amee ndox mu sell dem ci wanag wi wax bismillah li nga xam ne la jàmbaar ji njëkk a def mooy li ñuy wax xubbeeku. lan mooy xubbeeku mooy fépp foo xam ne yaakaar nga ne sobe ànd na ak yow ci saw yaram loolu ngay moom ngay raxas ba mu set. am na ñoo xam ne sax dañuy njëkke ndox ak saabu sangu ba set dees na ko def doog a ñëw tàbbi ci cangaayal farata. kon booy xubbiku da ngay commencé ci sa jumbax raxas ba ci sa kanam ba ci say óom fépp foo yaakaar ne sobe war na faa nekk da nga koy raxas ba mu set. waaye fan nga yéenee bu dee góor wala muy jigéen fi nga xam ne fi la sobeem di génne ci awraam boo koy raxas nag foofu ngay wax ne fas yéene na maa génn sobe ci sama yaram. kon yéene ja tàbbi na nga raxas yaram wépp mu matale ak ndox. ak lan bomb. kon da ngay raxas doo sutti ndox mi rek di dem. ak lan na nga fexe ba càngaay li bañ a yeex. kon yéene la matale sa yaram wépp ak bomb ak gaawantu ñeent yi daal bu ko jullit bi defee ngir génne sobe ci aw yaramam su ca paree rek na xam ne génn na sobe ci aw yaramam. waaye boo ci bëggee def sunnaas yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy boo duggee ci wanag wi ba xubbeeku ba pare lan mooy xubbeeku mooy fépp foo yaakaar ne sobe mi ngi fi ci saw yaram li commencé ci sa jumbax ba ci say bëti óom da nga koy raxas ba mu set. loolu mooy xubbeeku nga raxasu benn yoon galax ndiku benn yoon sarax ndiku benn yoon sëlëm sa xar kanam li commencé ci jëbi ba ci sikkim bi mooy guddaay bi noppum ndijoor ba nopp càmmoñ mooy yaatuwaay bi xar kanam bépp daj nga raxas tikk jara fi lam bi tege wala montar ba ci conca ndijoor ak càmmoñ massa sa bopp raxas say nopp raxas say tànk. loolu la ñuy wax njàppum benn loolu ci cangaayal farata sunna la nga def njàppum benn ginnaaw ba nga xubbi koo ba pare. soo paree nag li ngay commencé mooy sa bopp bi day tooy deru bopp bi day tooy. moo tax ñuy wax ne jullit bi buy sangu farata na fexe bu baree kawar na fexe ba bopp bi tooy deru bopp bi tooy kawar gi tooy. waaye doo ñëw rek jël li nga xam ne mooy ndox mi catang ko ci déedéet. moo tax itam ñuy bañ jigéen di léttoo mees wala muy def greffage ci boppam buy sangu farata daal bëgg nañ deru bopp bi day tooy waaye kawar gi tam dafay tooy. yow mi sangu farata dañoo bëgg nga xaaj sa yaram ginnaaw bi bopp bi tooyee ba pare nga commencé ci lexum ndijoor ànd ak mbaggum ndijoor mi ba ci cat baaro mi ba ci poqutaan mi ba ci óom bi óomu ndijoor bi fi nga doon xubbeeku loolu day tooy ànd ak bomb ak gaawant nga jël côté càmmoñ commencé ci lexu ndij càmmoñ bi nopp bi mbagg mi ba ci cat baarom yi poqutaan mi raxas faar gi ba ci óomu ndijoor bi
fépp foo jaarit na nga bomb mu ànd ak tooy boo paree nga raxas sa ginnaaw ba mu tooy am na ñoo xam ne dañu ko wutal morceau spécial sarbet boo xam ne ni pour sangaay ndax loolu bëgg ginnaaw gi tooy nag ginnaaw gi tooy nga raxas baat bi raxas biir bi dënn bi biir bi ba ci dënn bi ba ci biir bi boo ñëwee nag ba ci oom yi nga commencé ci oomu ndijoor ak oomu càmmoñ wàcce ko ba ci cat fi nga xam ne mooy njàppukaay yi soo paree li des ci ndox mi mën nga koo sotti ko ne fas yéene na maa tooyal fépp fu tooyitan bi may sangu farata loolu boo yoree si wala ci wanag wi waaye bu dee saas boo ñëwee ci sas bi da ngay def njàppum benn benn xubbeeku raxas ubbi saas bi raxas sa li nga xam ne mooy jumbax ba ci ginnaaw gi ba ci kanam gi ba ci oom yi fi nga xamee ne fi la sobe di génn bu dee góor ak jigéen bu koy raxas nag foofu ngay amee yéeney génn sobe ci saw yaram boo paree nag ci bopp bi ngay def directement raxas bopp bi ba mu tooy raxas sa noppam ndijoor ci biir ak ci biti noppam càmmoñ biir ak biti xaaj sa cër yi jël cërum ndijoor lex bi nopp bi mbagg mi ba ci cat baaram yi faar gi poqutaan mi ba ci fi nga xam ne mooy ndigg li nga jël côté càmmoñ raxas fi nga xamee ne mooy nopp bi mbagg mi faar gi poqutaan mi ba ci côté càmmoñ bi ci ndigg li nga raxas ci ginnaaw ba mu tooy raxas sa dënn ak sa baat raxas sa biir ñëw fi nga bàyyi koon xubbiku bi ci óomu ndijoor bi nga raxas ko wàcce raxas óomu càmmoñ wàcce li des ci ndox mi nga sotti kooko ne fas yéene maa tooyal fépp fu tooyitan bi may sangu farata mbokk yi bu fekkee ne yéene waale woon nga ci boo paree damay julli wala soo paree damay jàng alxuraan te laalaatoo sa kanam soo génnee bu la neexee sax nga bañ a jàpp waaye bu fekkee ne yéene waale woo ko soo génnee boo jàppee mën a dem julli ji su ko defee suñu borom subhaanahu wa taala nee na laa yadxulul jannata ila nasifun nee na góorgóorlu leen ci cet góorgóorlu leen ci laab ndax àjjanakat ëllëg yomal qiyaam ña fay dugg mooy ñi nga xam ne danoo set kon mbokk yi set mënta ñàkk ci ak jaamu yàlla waaye tamit li nga xam ne mooy jaamu yàlla yi nga xam ne jaam bi yàlla teg na ko mooy mënoo jaamu yàlla te mënoo alxuraan nag ñii yàlla may na leen ñu jàng alxuraan ba jeexal ko tàgg ñii sori ci lool ñii fer ci iji waaye jullit bi moom lu xam-xamam ñàkk-ñàkk ci alxuraan war naa fexe ba man faatiya soo mënee faatiya rek lépp loo ca teg lu nekk julli ga mën naa wér waaye soo mënaan bàqara ba naasi te mënoo faatiya julli googu du wér boo taxawan tey ci suba gi di julli ba timis ngay commencé bàqara ba naasi te jàngoo faatiya julli googu du wér kon julli daal faatiya da ci moo koy wéral waaye laabit mooy jiitu loolu ndax inna allaha tayyibun laa yaqbalu ila tayyiban yàlla moo ne taarifoo nii qabla an taabudoo nii fa in lam taarifoo nii fa kayfa yaabudoon xam leen ma lu njëkk ngeen may jaamu su ngeen ma xamul du ngeen ma mën a jaamu ñu ne yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ku ko bëgg a xam mu ne min ayaatihi wa maxluqaatihi yàlla ku ko bëgg a xam ku nekk da ngay dem ci alquran waaye yàlla ku ko bëgg a xam ku nekk da ngay dem ci lim bind kon yàlla bàyyiwuñu rek ñu nekk ay juhalaat di dem moo tax tey ñu indi phrase bii nga xam ne mooy commencement waaye muy mujj mooy laab nag buñ ko waxee dañuy wax njàpp dañuy wax tiim waaye dañuy wax sangu farata tey nag li ñu tax a jóg mooy cangaayal farata nag wax nañ ne ndox mi mën a jàpp ndox moomu moo mën a sangu farata ki war a sangu farata it na xam ne dafa am ay farata mooy li la ci yàlla digal am loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ci yokk muy sunna am loo xam ne sahabatu rasul yi ñoo ko ci yopp muy ay ngëneel muy ay fadaila farata yi waxoon nañ leen ko ñeent la ba ca njëkk mooy yéene ak lan ak ragg mooy di sutti ndox mi di ragg ak gaawantu waaye fexe tamit ba yaram wi benn cër wala benn morso ñàkk cee tooy kon boo yéenee ragg bomb gaawantu fexe ba mbooleem yaram wi tooy loolu mooy farata yi sunna yi mooy nga commencé ci njàppum benn raxas sa loxo benn yoon ba ci tikk jara gallax ndiku sarax ndiku sëlëm saxaar kanam jëbi ba ci sikkim bi noppam di joor ba noppam càmmoñ ragg sa ñaari loxo yi tikk jara wala fi ngay takk montar ba ci conc ndi joor ak càmmoñ massa sa bopp
massa say nopp ragg say tànk loolu mooy njàppum benn benn lan mooy ngëneel yi mooy sopp nañ ci booy sangu farata ginnaaw bi nga xubbi ko ba pare ba am yéene nga commencé ci sa bopp nga raxas sa kawaru bopp yi ak der bi ba mu tooy nga jël sa loxo ndijoor def ci ndox dëpp sa noppam ndijoor raxas ci biir ak ci biti ndax islaam dafa bëgg doomu aadama te bëggul lu ko lor bëggul rek nga jël ndox mi daal di koy sottee ndoonu ci sam nopp mën na laa andil feebar waaye boo suttee sa loxo ndijoor ndox mi da nga ciy dëpp sa noppam ndijoor raxas ci biir ak ci biti jël sa loxo càmmoñ sutti ci ndox dëpp sa nopp càmmoñ raxas ci biir ak ci biti soo paree nag nga xaaj sa cër yi commencé ko ci côté ndijoor bu ñu waxee côté ndijoor mooy lex bi nopp bi mbagg mi ba ci cat baaram yi faar gi poqutaan mi ba ci ndigg li foofu da nga koy raxas ak bomb ak gaawant boo paree nga jël côté càmmoñ raxas nopp bi faar gi mbagg mi ba ci cat baaram yi biir ak ci biti poqutaan mi faar yi foo raxas da ngay bomb ak a gaaw soo paree nga raxas sa ginnaaw ba mu set raxas sa baat ak sa dënn ak sa biir fi nga bàyyi koon xubbiku bi ci côté ndijoor nga raxas sa tànkum ndijoor ba ca barabu njàppukaay yi raxas sa tànku càmmoñ ba ca barabu njàppukaay yi ndox mi bu desee nga sutti koo ndox mi ne fas yéene na maa tooyal fépp fu tooyitan bi may sangu farata mbokk mi loolu boo ko defee am nga farata am nga sunna am nga ngëneel loolu mooy càngaayal farata li nga xam ne jaam bi bu ko defee ba pare te yéene woon na su ma paree damay julli ji wala damay jàng alquran boo laalaatu sa kanam man nga boo paree rek sol sa yére dem jàkka wala nga sol sa yére lal sa sijaada waaye bu fekkente ne nag dangaa sangu farata ba pare sa loxo sa téngi loxo yi laalaat sa kanam bu dee góor kon yow boo paree da ngay jàppaat bu dee jigéen nag dana la tax mu mën a sangu jiwaat farata mu mën a jàppiwaat loola amaana mën na caa bañ a egg waaye góor fi muy soli tubayam maanaam téngi loxoom mën naa laal awraam moo tax ñuy bëgg boo sangoo farata ba pare itam jàpp yàggut nga pare jàpp waaye bu fekkee ne mën nga koo bañ a laal soo paree rek mën ngaa jël sa sijaada dem jàkka ja wala nga lal sa sijaada ji julli wala nga jàng alquran mbokk yi lii daal bokkoon na ci li nga xam ne bëgg nañ jullit yépp bàyyi ko xel dafa mel ni nag mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bari na lu ñuy waxtaane waaye fekk na lii nga xam ne moom la yàlla wax ne képp koo xam ne ab jullit nga te mënoo ko soo jullee du ma ko nungu soo wooree du ma ko nungu booy jàng alxuraan du ma ko nungu booy ñaan du ma la may lépp loo koy defal ci lislaam te jaaroo ci laab dafay mel ni coono moo la cay fekk kon nag moo tax ñu ñëwaat tey ngir fas yéene eggale bunt boobu doomu aadama buy wax ña koy diglu moo tax bu ñuy génne image it ña koy seetaan moo tax kon ñi nga xam ne ñi ngi diglu kàddu yi ñi ngi xool image yi te dara taxul lu bëgg caa jariñu ñi ngi leen di sant di leen gërëm te ñi ngi dégg mbooleem commentaire yi nga xam ne jullit yi ñu ngi ko ci def waaye bépp laaj tamit boo xam ne doomu aadama bëgg na ko cee laaj su ko ci laajee incha allahu dinañ ci def itte ngir man koo tontu ngir mu gën a laaj ngir mu gën a leer ndax alquran moo ne fa asalu ahla zikri in kuntum laa taalamoon laaj leen ñin yaakaar ne xam ngeen ñu wax leen doonte xamu leen kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox dig daje ci yeneen émission wasalaamun minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh